auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi xam nga waxoon nañ ni ki nga xam ne dafa jógee Sénégal mi ngi njëkk a wàcc Madinatu Munawara foofu nag ay visite rek fa am. waxoon nañ place yi nga xam ni fa lay visité waxtaanoon nañ yëpp ba jógewoon fa demoon ba duggoon ci armal muy jàkk ji ñu wàccoon nga xam ni foofu ngay sangoo fa ngay dagge saywe fa ngay sangoo fa ngay làmboo dootoo sol yëre yu ñu sol su fekkee góor nga, mais su dee jigéen garaawul. fa ngay julee tusubaar yi yenn aj wala nga jule ñaar rakka, ñu tudde ko ñaar rakka armal. su ko defee nga làbbeeka dem ca kaaba ga. waxoon nañ loolu waxtaanoon nañ ko muy nay armale, c'est-à-dire nag ñu ngi egsi woon ci fi nga xam ne nag nit ki su fekkee góor la, pour bañ a am benn problème mu wat poqtaanam, wat naqam, wat ay mustaasam, lelli ay weem, sangu, daal di dindi lépp loo xam ne dañ ko ñaw, daal di oddoo rek benn sër lamb bi ci des, génn ci dugg ci biir jàkka ji, daal di def julli farataam wala bokk mu naafila ñaari rakka naafila. soo paree fii lay yéene ni labbayka xajjan wala labbayka umratan wala labbayka xajjan wa umratan. kon nag fii la ñuy waxee ni ñetti façon aj moo am. dafa am aj bi ñu tuddee tamato, am aj bi ñu tuddee ifraat, am aj bi ñu tuddee xiraan. tamato moom la ñuy jël tey. aj bi ñu tuddee tamato moom la ñuy jël tey. moom nag nuñ koy defee moom mooy da ngay jiital sa umra ba mu jeex tàkk, après nag ngay doog a ñëw def si aj. nan lañ koy defee? kon léegi yow mi bëgg a def tamato, lan mooy avantage am? mooy su fekkee nga xam ne dem ba def sa umra, da ngay summi armal bi, dem sol su yére simple, daal di dem doxi sa loxo dem jaay war nga def leen. kon tey lañuy ñëw ci aju tamato mooy gannaaw bi nga armalee, gannaaw bi nga duggee ci wanag bi ba dagg say wee ba sangu ba ñëw ba julli ñaar rakka, danga naan fas yéene naa umra kese. labbayka umratan, loolu nga wax, labbayka umratan, labbayka umratan. wala nga ne fas yéene naa umra, yaa ngi jëm ci aj guñ tuddee tamato de, waaye bii mooy jiitu. danga naan fas yéene naa umra, loolu ngay fas yéene naa umra. yàlla wis naa la pour umra. kon tamato umra moo ko jiitu. nan lañuy umra? ginnaaw bi nga xamee ni def nga sa armal, mooy dag nga sawee sangu nga kii ba wax loolu ni labbayka umratan, wala yàlla dama fas yéene umra si, dangay dem dugg ci kaar bi. su ko defee kaar bi dafay jëm ak yéen màkkatal mukarrama. su eggee màkka, kaar bi société bi lay yóbbu, dafa lay yóbbu ba si buntu hôtel bi nga xam ne moom lañ leen jëlal hôtel bi. su ko defee day taxaw, ngeen wàcc ci seen bagage dugal ko ci biir hôtel bi, moon leen kenn ku nekk fi nga xam ne fi ngay tëdd, fi nga placé. su ko defee da ngay génnaat nag directement dem jëm kaaba ga, dem ci kaaba ga. kon aj gàngo ko. soo demee ci kaaba ga, am na benn pax bu nekk ci kaw kaaba gi, moom la ñuy wax xajarul aswad. kooku danga ko war a fóon. waaye su fekkee nga xam ne amul possibilité fóon ko, da ngay def ni sa loxo rek daal di koy def nii rek mu jeex. su ko defee pax moomu dafa am benn ligne boo xam, benn rëdd boo xam ne dafa aligné ak moom. sooy commencé wër kaaba gi, ci rëdd boobu ngay ñëw taxaw, daal di jàkkaarloo kaaba gi, daal di wax bismillah allahu akbar, daal di ñaan sa ñaan, après daal di daw wër kaaba gi. sa ko càmmoñ mooy sa loxo càmmoñ mooy féetewoo kaaba gi. nga wër ko ba egsi waat ci rëdd boobu muy benn, nga wëraat ko ba egsi ci boobu muy ñaar, nga wëraat ko ba egsi ci foofu muy ñett. noonu nga koy def ba mat juróom-ñaar, nga wëraat ko muy ñeent, nga wëraat muy juróom, nga wëraat muy juróom-benn, nga wëraat muy juróom-ñaar. soo ñëwee ci rëdd boobu nag muy juróom-ñaar, kon wër kaaba gi pare na, boobu mooy jiitu. nooy def? am na lu mel ni làmp booy seen ci sa kanam, foofu lañ tuddee maqaama maam Ibrahima.
dangay dem ci ginnaawam nga taxaw fa nga julli ñaar rakka su ko defee nag en tout cas moom mooy nekk si diggante kaaba gi nga julli ñaar rakka bu njëkk bi yaa ngi jàng xul yaa al kaafiruun bu ñaar bi yaa ngi jàng xul wallahu ahad su ko defee ñaari saar yooyu nga ciy jàng daal di julli da ngay julli premier rakk bi nga jàng fatiha xul yaa al kaafiruun su ñëwaatee deuxième nga jàng fatiha ak xul wallahu ahad mais nag su fekkee mënoo ko bu la saar boo mën rek bu la neex mën nga ko jàng fatiha ak saar soo jullee foofu ñaar rakk yi ba noppi soo gestoo di nga gis benn bâtiment soo fa duggee yaa ngi fa fekk zam-zam nag benn nga fekk muy ay robinet wala muy ay glacière yu ñu fa teg ak ay pot yëpp benn la nan ngay def jàpp ci naanal ba sa biir fees barkeelu su ko defee nga génn soo génnee yaa ngi jàkkaarloog ñoo xam ne safaak marwa yaa ngi seen nit ñi di yéeg benn montagne di daw su ko defee yow yaa ngi duggee côté safa foofu ngay taxaw jàkkaarloog kaaba gi daal di kàbbar daal di ñaan sa ñaan daal di wàcc soo doxee ba ci di nga gis benn lumière bu verte soo dee góor dangay daw tuuti ñukk lu mel ni waaxu bu metti wala daw tuuti ba egga ci benn rëdd bu verte bi nga dox simple góor rek lañ ko chargé nag jigéen bokk ci su ko defee mu continuer ba egg ci marwa yegg ci kaw marwa daal di gestu penku daal di wax bismillah allahu akbar nga ñaan nga wàccaat soo eggee marwa muy benn soo wàccaatee ñëw ba safa muy ñaar nga demaat marwa muy ñett nga ñëwaat safa muy ñeent nga dem marwa muy juróom nga demaat safa muy juróom benn nga ñëw marwa muy juróom ñaar kon safa ngay commencé jeexale marwa juróom ñaari jégule den saa yoo egsi ci rëdd bu verte bi nga daw tuuti yow góor soo ko passé nga dox soo paree jógee foofu nag nga dem watu benn nga wàññi sa koor wala nga watu nel su ko defee nag watu nel nag moo gën su fekkee jigéen la nag li day dëgg lu am ni ci kawaram mooy soo xaajee sa baaraam bi ñetti xaaj ñetteel bi lu toll noonu lay dagg ci kawaram mu jeex du watu day seet rek lu tolloog li cat lii rek lu tolloog moom ci kawar gi rek lay dagg jeex na léegi umra bi jeex na kon loolu umra baa ngoo ko léegi mu war a toog xar aj kon yow mi nar a def tamatoo foofu nga am soo ñëwee tegal say bagage sa hôtel daal di ñëw ci kaaba gi su ñëw ci kaaba gi commencé ci rëdd bi wër ko juróom-ñaari yoon soo paree dem ci maqama maam Ibrahima nga taxaw julli fa ñaar rakka dafay dox si diggante kaaba gi nga julli fa ñaar rakka soo paree dugg zam-zam soo paree def safa ak marwa juróom-ñaari yoon soo paree nga dem watu soo watoo nag léegi yow sa umra bi jeex na dangay dem nag nga sol sa yére yi nga xam ne moom nga daan sol doo des ak armal bi léegi dangay dem sol sa yére su dee dangay commerce nga dem commerce su fekkee ñoo danga xam ne danga bëgg tukki boo xam ne génnoo dëkk bi nga dem loolu la mais daal yow avantage bi ngay am foofu doo yi nga xam ne moom nga armale woon sa yére armale danga koy jël teg fële sol sa yére yi nga xam ne moom nga doon yendoo kon umra li coow li bari paasewul loolu wër kaaba gi juróom-ñaari yoon la taxaw ci ginnaaw maqama maam Ibrahima dem ca Zamzam dem dox Safa ak Marwa dem watu jeex na umra ngoo kii def tamattu lii mooy premier pas am léegi nag day xaar nag ba 8e jour bi da ci teg 2 jours wala 3 jours 8e jour bi ñëw su ñëw ci 8e jour bi nag dafay génn dem laajte fan la ñuy armale fan la Sénégalais yi di armal ban armal fan lañ mën a armale fu gën a jege lam defoon fële ca biiru Ali lam defoon bu mu jógee Màkka moom lay demaat ci benn jàkk foofu ci fi nga xam ne place armalukaay la fi bi gën a jege mu defaat noonu dem sangu daal di julli daal di yéene daal di ñëw ànd ak nit ñi dem Minan su ko defee bis bu mu tollu bis juróom-ñetti fan su ko defee su ñëwee day fekk mbooloo mi ñi ngi toog kaar yaa ngi taxaw nit ñi war a dox foofu la ñuy commencé kon suba kon en tout cas li nga xam ne fi lañ am mooy waxtaanoon nañ Madinatu Munawwara soo fa wàccee ay visite kese la oto bi su ñëwee yóbbu la jëm si Màkka dina am fu mu taxaw foo xam ne ñu ngi koy wax bu njëkk mi ngi tuddoon Zul Xulayfa waaye léegi mi ngi tudd biiru Ali wala ab aaru Ali diggante mag Medina
25 kilomètres la oto bi su départ Medina ba daw lu mat 25 kilomètres day arrêté ngeen gis benn jàkka foofu ngeen di armale soo armalee ba noppi armal mooy nga dem sangu nga sol sa yére umra léegi nga ñëw jul si ñaar ràkka daal di ne fas yéene naa umra wala fas yéene naa aju tamatoo fas yéene naa umra labbayka umratan loolu ngay wax fas yéene naa umra daal di dugg ci kaar bi soo ñëwee ci kaar bi mu ngi ñëw ba ci seen fi ngeen dal ci oto bi ngeen dal mu taxaw nga wàcc say bagage suñu wàccee say bagage nga dem ci kaaba ga wër ko juróom-ñaari yoon yaa ngi commencé ci rëdd boobu nga xam ne mën rëdd ci kii bi fa ngi commencé soo egsi muy benn soo egsi waatee muy ñaar ba muy juróom-ñaar soo paree soo xoolee dina am verre boo xam ne mu ngi ci sa kanam léegi da ngay dem ci ginnaawam mu dox sa diggante kaaba gi nga julli fa ñaari rakka loolu lañ tuddee maqaama maam Ibrahima soo paree am na benn bâtiment nga dugg fa di nga fa fekk ndox mi nga xam ne ni zam-zam la moo xam ci robinet bi la moo xam ci ay glacière la amul problème léegi yow nga naan ba sa biir fees raxasu ci sëlma ci su la neexee après nga génn dem doxi safa ak marwa yaa ngi commencé safa daal di dem marwa muy benn nga jógee marwa dem safa muy ñaar nga jógee marwa dem safa muy ñett nga jógee safa dem marwa muy ñaar su noonu la foo demee ci benn rek muy kii ba muy juróom-ñaar su juróom-ñaari payi matee su juróom-ñaari kii wër yi matee nga wàcc dem su fekkee góor nga dem watu nel wala boog nga wàññi sa kawar mais watu bi nag moo gën waaye nga wàññi sa kawar su fekkee jigéen na nag dangay dagg rek lu tolloog ñetteelu xaaju sa baaraam su ko defee umra bi jeex na nga xaar aj gi su ñëwaatee nag suba ak jàmm aj boobu la ñu commencé kon fii lii moo nekk tey leçon tey asalaamaaleykum wa rahmatullah Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.